Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi maa ngi dellu si waat di leen nuyu leen ziar bu baax a baax te ci jiital nag Serigne Mouhamadou al Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ci tegit suñu kilifa di Serigne Cheikh Jëmbu xalifa CheikhIbraFall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te wér. ma ne nag ñoom ñaar ba moo leen tuddee moo leen njabootu Serigne Touba gépp a ngi ci biir moo xam mbokk la moo xam taalibe la. Bu loolu jàllee nag am waxtaan wu gàtt woo xam ni dama ko bëggoon a wax taan ak yéen mu jëm ci mbirum coronavirus bi ndax kat yaakaar naa wala danaan bu taal te tàkk wet gu ne nga koy wale te li nga xamante ni sunu maam yi dañu ko fee bàyyil bu ñu ko soppiwut raxuñu ko ba tey mën naa jur saafara yu ci ay ràgg yu bare bari ak jàngoro ju mel ni ji nga xam ne moom moo fi am muy corona bi lëmbee nag àdduna bépp. Am nag tegtal yoo xam ne dañ ma ko ca joxoon ma bëgg ko yaatal bala ma agsi ci loolu nag dana am tuuti rek loo xam ne dinaa ko wax loo xam ne moom itam ci corona bi la aju mooy communication bi nga xam ni dañu koy communiquer ci corona bi du communication bu baax maanaam communication boo xam ni dafa mel ne day stigmatiser ay dëkk wala ay raison wala mu mel ne sax mu bëgg a féewale ay mbooloo loolu communication la boo xam ni baaxut te c'est contre-productif. ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba yi waxtu ñu yëkkatee lu ñaaw di ko teg ci sunu kilifa yi wala ñu koy teg ci sunu tarixa bi wala ñu koy teg sunu dëkk bi daanaka dañuy dolli Pastef dolli nu ak doylu ci Serigne Touba dolli sunu wóolu ko ak sunu gëm yàlla dañuy agsi nag ci jamono joo xam ne nag maanaam noppi nag dootuñu ko def ndax loo xam ne yàlla tegula ko moom boo ko nangoo daanaka nag teg la ko day daal di xaw a dagan te bu dee luñ buub rek xëppunu nag ñu noppi day mel ne luy xaw a kiimaane ak ñàkk fay lay nuru du mu baax du diine du lislaam ku mën a muñ nag lu baax la xëy na waaye nag ku ko mënta muñ it nag wane sax ñàkk koo mën a muñ du wàññi dara kon nañu bàyyi kaay yi stigmatisation Touba du ñu ay extraterrestre du ñu nit ñoo xam ne dañu ne xëy ni cëpp Touba boo fi ñëwee boo xaajoon population bi fukki xaaj ak juróom mën naa la ni juróom-ñetti xaaj yépp fu ne lañ jóge ci Sénégal Kajoor Bawol Njàmbur Saalum Jolof Fuuta ba sax les pays limitrophes ñoom ñoo daje Touba du ñu ay extraterrestre dañu ay nit ñoo xam ne tam ay indigènes lañu composition population bi fi ne moo composé population Dakar moo composé population Thiès moo composé population Kaolack ak région yi fi nekk yépp ñëpp a fa daje muy xeet ya muy confession ya muy lépp a ngi fi Touba lépp a ngi fi kon bu ñu jàpp ni dañuy Touba rek maanaam ab dëkk la boo xam ni na muy doxee bokkut ak yeneen doxalin yeneen dëkk yi te loolu ak jagle la goo xam ni Serigne Touba ko rekk ko am te kenn mayu ko nag moo ko may boppam te kenn mënu ko nangoot nag mu ne ci dara nit day sonn waaye kenn mënu ko nangu waaye lu ne ngi fi nag ay façon nga borom xam-xam yu ne bu dee da ngaa jàng ba sa alluwa kawe lool ba nga def ne yaa sut ci àdduna boo ñëwee Touba boroomu Baay Laat wala borom naawlum Baay Faal wala boroomu njaxas dana la romb yenu ay bagage sukk ci suuf raamal sëriñ ba jox ko dellu këram te kookee loolee moo la ko ëppale bu dee am njàng la bu dee alal la moom yaakaar naa ni ñi nekk Touba moom ñu leen ëpp alal yaakaar naa ci Sénégal
ah boo doon lim téeméer yi ëpp alal day yaakaar naa ne juróom fukk ya wala ñeent fukk ya da nga ci boole ku dëkk Touba. bu dee xam bitim réew it yaakaar naa ni boo fi ñëwee yaakaar naa fukki waa Touba yu ne benn ba génn na bitim réew boole ko xeeti xam-xam yu bari nag jàng alxuraan jàng xam-xam jàng leneen loolu yooyu yëpp a ngi fi waaw ñoo xam ne yooyu yëpp itam sa borom baaxeewu leen ko ba tey mi ngi fi comme ni mu nekk ci gox yëpp rek waaw façon nit bu ne ngi fi waaw kon di jéem a stigmatiser Touba wala naan habitude Touba wala population wala Touba wala lii loolu maanaam ay wax yu yàqu la yoo xam ne amul sens day renseigner rek sur ci gàtt xel ki koy wax ndax Touba li wuute wut ak benn dëkk ci Sénégal lenn lu dul kilifteef li fi kilifa kenn moo yilif dëkk bi moo yilif ñëpp li mu fi bëgg moo fi am li mu fi bañ du fi am looloo la Touba wuuteeg dëkk yëpp te kilifa yi nga xam ne day ñëw nu jiite yaakaar naa amuñu lenn loo xam ni mënees na leen ko ëppale ci genn wàll nag du ci genn wàll waaw li ñu fiy digle taalibe yi di ko jëfe yaakaar naa mëneesu ko gis yeneen dëkk waaw mëneesu ko gis yeneen dëkk na it kenn ku aju ku wekku ci moom it gis nga njariñ li nga xam ni wekku ci ndigalam mi ngi la koy jural kon nañu bàyyi stigmatiser Touba comportement waa Touba li xew Touba xew fépp waaw Touba ñu ngi tëj nañ jumaa yi ubbi marché yi ubbi transport bi loolu moo xew Dakar moo xew Dakar jusqu'à une période récente lan moo xewoon Dakar li xew Touba xew fépp mesure ñu jël Touba yëpp moom lañ ci jël ci yeneen régions yi ne ko yeneen régions yi observé noonu la ko waa Touba observé bi ñu fi indee couvre-feu bi ni ko nit ñi daan respecté ci yeneen dëkk yi au début noonu lañ ko tàmbali woon respecté Touba maanaam motul woon waaw évolution bi benn la Touba Sénégal benn peuple la benn ay mentalité ñoo ko bokk ethnie yi fi nekk yëpp dëkk boo dem fekk leen fa confession religieuse yi fi nekk yëpp dëkk boo dem fekk leen fa religion yi fi nekk yëpp dëkk boo dem fekk leen fa donc nañu bàyyi loolu complexe boobu complexe la boo xam ni buy qui cache mal yenn sentiment de pour man de jalousie et de méchanceté wala d'ignorance voilà te loolu ñun duñ ko nangu waaw ñoo xam ni loolu ñuy wax noonu yëpp daanaka dañuy radicaliser tax ba sax mën nañu sax pousser à faire fi donc des mesures élémentaires waaw te ëpp ñunum xel voilà nañu seetaat bu baax a baax seen communication te itam ñi fi nekk di nit ñi ngànnaay policiers yi moo xam ñi nga xam ne dañ leen fi indi gendarme yi moo xam ne dañ leen fee indi ngir ñu renforcer ñi fi nekkoon moo xam ñi fi nekkoon la nañu xam ne ñi nekk ci dëkk bi du ñu ay mbaam ay nit lañ ay gor lañ ay jullit lañ yoo xam ni mën nañoo juum certes waaye man yaakaar naa njuumte lu doomu aadama mën a def ci Touba moom njuumte la doomu aadama mën a def ci beneen dëkk wala beneen dëkk ñoo yem te xeetu njuumte bu ci ne am na loo xam ne loi prévoir na ko mu saafara ko waaye nag bu fekkee da ngay homme de loi wala war a faire respecter la loi war a forcer nit ñi ngir ñu respecter loi yow yaakaar naa waroo nekk hors la loi te man yaakaar naa benn loi bu jox benn policier wala gendarme droit mu dóor nit amul benn loi wala règlement boo xam ne jox na policier wala gendarme droit mu saaga nit wala mu wax la wax ñaaw amul dégg nañ fi nii ay kilifa yoo xam ne ay mbake wala même bu dul mbake ñoo xam ni kenn ku ci ne amu ci kenn koo xam ne bañ la arrêté dangaa wane ne man mbake laa waruma def li waruma def laa buñ la laajee da nga leen di wax buñ la nee yéegal ci oto bi da ngay yéeg buñ la nee jox ma sa pièce dama la koy jox koo ci laaj turum nag mu wax la ko man du ma sant Mbàkke nag ba noppi ka di ma laaj sama tur ma naan la Jóob laa sant waaw léegi bu fekkee ne nit wax na la ne Mbàkke laa sant fokk nga toroxal ko ne wax ko ne doo dara dem di yëkkati si kàddu sax bay jàll ci kilifa goo xam ni mooy kilifa dëkk bi lépp am na ñu ma jiitu ñoo xam ne wax nañ ci wax ju daanaka ju mat sëkk jarul ñu ci dellu waaw loolu moom fu mu tegee ndax ab policier warut a saaga nit ndey ab policier warut a xas nit ab policier warut a def nit bu ma jàddee am na lu yoon wax mais teg ma li yoon wax mais bu ci dugal nag sa xolu bopp nag parce que nit ko lay fay Sénégal gépp lay fay sab sëriñ fayu la sab tarixa fayu la kan fayu la Sénégal gépp lay fay bu fekkee am nga sa ngëm-ngëm wala sa bëgg-bëgg da nga koy exercer en dehors de tes activités professionnelles nga demal sa bopp sa kër en privé loolu neex mën koo def mais kenn sañut nekk ci benn poste bu mu mën di doon station bu mu mën di doon di ca feeñal sa féete
ci parti politique wala nga cay feeñal sa féete ci tarixa wala nga cay feeñal sa féete ci benn opinion boo xam ne am nga ko loolu kenn amu ci droit loolu faute lourde la boo xam ni ku ko def dañ laa war a sanctionner parce que te itam président la bu dangereux boo xam ni dañ ko war a éviter voilà kon loolu lenn la ci li nga xam ni bëggoon naa ko wax ci lu demee noonu di invité nit ñi nag ñu dalal seen xel ndax wala dañuy ku la njëkk a reer war na la reerin bu am pecc amoon Europe mu bees balaa am ñaari fan Sénégal dàq leen ko waaye moom néew nañu roy lu baax loo xam ne dafa jóge bitim réew te doonte am na faat nag lu bon am na fa lu baax am na fa comme ni amee fépp waaw ma yaakaar ni mbirum confinement partiel bii ñu def ak marché yi ñu tëj lu metti la ci doomu aadama yi ndax dëkk bu mel ne Touba te loolu daj na Sénégal gépp am na ci ñoo xam ne bis bu ñu xëyut dem marché du ñu lekk fii ñu bari xam na ni fi am na fi famille yoo xam ne jigéen a ko jiite borom kër nekku fa wala seen borom kër néew na doole dañuy jël seen i sëpp wala seen gerte wala dara bis bu yàlla sàkk bu ñu xëyee dem marché ba jaay ko bu ñu ko jaayee ba heure wàcc jot dajanteeg lujum yeeg marchandise mi wàññi ko lañ ca am bénéfice moo xam juróom benn fukk la wala téeméer la ñu dem jënd ca seen ñaari yaboy jënd ca seen supame ak seen i carotte ak lu ca mën a ànd ñëw togg bis bu ñu xëyut duñ ko am waaw man mënuma laa wax ñaata nit ñooy xëy di ñëw ci man di sàkku ndax ñoo xam ne mënaloon nañ seen bopp te maa ci gën a néewle ñu di ko def kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu ñu dee jël mesure wala ñu jël décision ndax ndimbal li nga xam ne dañ koo dig askan wi waxuma la ni bu ñëwee du doy maanaam 80% wala 70% population Touba duñu gis feppu ceeb duñu gis toq diw waaye dafa ñëwagut te lii mesure yi nga xam ne jëlañ ko bañ ko jëlee léegi yàgg na boobaak léegi kon nit ñi sonn nañ am na ñoo xam ni seen kër a ngi bëgg a tas am na ñoo xam ne ñu ngi génne nañ seen i bagage ci seen location parce que amul benn mesure d' accompagnement waxtaanuñu ak locataires yi waxtaanuñu ak benn banque pour les échéances mbir mi dafa continuer son cours normal ba noppi ñu bloqué seen activité te itam am na loo xam ne wax dëgg gënut ndax day mel ne jëfandikoo doole la te man dama yaakaar ni état wala police dama yaakaar ni répression moo war a mujj bala ñu cee recourir dañu war a dem ba épuiser toutes les voies légales yaakaar naa door caa jëm fii nag dafa mel ne dañoo jiital répression bi mel ne ñu mere woon population yi te loolu rafetut te gis naa ni mooy ceeb bi yéex a gee ñëw ak tasaaroo kami tasaaroo ak pasare ga ak yaa ma neex nga xam ne dana am ca séddale ba inévitablement mënoon nañ ko moytu problème yi ci am scandale ci wàllu transport beeg attribution marché beeg yooyu yëpp mënoon nañ ko moytu roy lu baax ci réew yu mel ne réew yi Europe kon fu demee ne Italie recenser population sénégalaise yëpp catégoriser leen maanaam classer leen par catégorie sociale maanaam catégorie sociale bu ne ñu seet maanaam nañ koy tuddee seet lu mel ni bu amee lan la war a yellool ci ndimbal bu ko defee ñoom ñëpp ñu jox leen ay carte moo xam ay carte visa lay doon wala carte American Express wala carte Mastercard lay doon wala beneen carte bu mu mën di doon boo xam ni kenn ku ne da ngay yor saw carte bu lu mel ni amee kenn ku ne dañuy xam ni diw yor na carte numéro sangam te maanaam kaam lii la méngoo waaw bu dee benn saako ceeb la méngoo fukki saako ceeb moo xam lu méngoo lu ne ñu viréel la ko sa compte sa carte nga xam ne supermarché boo dem wala banque boo dem boo ko tàllalee laa ca nekk danañ la ko jox bitig yi sax mën nañ leen a doté de terminaux yoo xam ni dañuy mën a lire carte yi nga xam ne boo ñëwee bëgg a jënd benn litre diw sax borom bitig ba bu jëlee carte ba dugal ko ca machine ba dana mën a xam ni am na xaalis mu jël lam yelloo bu ko defee loolu dana régler lu bari te dana limiter frais yi presque de mën nañ ni de 90%. waaw te it maguy bi dana wàññiku bu baax a baax loolu suggestion la boo xam ni dama ne woon naa ko ci boole ndax nit nag du dëkk ci ne da ngay critiquer rek te doo jéem a joxe benn solution donc loolu lenn la ci solution yi nga xam ne dama koy joxe ak itam ñu arrêté état d'urgence bi sax xëy na mën nañ ko continuer waaye guddi gi 8h ba 6h du matin ñu bloqué nit ñi yaakaar naa loolu man de gëmuma ni dana bari lu mu saafara ci virus bi ndax virus bi moom du toog ba 8h mu door a tàmbalee lore wala mu door a tàmbalee dal nit ñi te heure guddi boobu bari na dëkk yoo xam ne amul benn activité daanaka nocturne
waaw te mënoon nañoo bloqué rek activité ñi nga xam ne seen activité lépp guddi lay doon wala barab yi nga xam ne dañ fay def activité yoo xam ne nit ñi dañu fay dajaloo ñu tëj ko guddi gi te bu subaa ñu bàyyi nit ñi ñu dem ci seen soxla liggéey loolu bu ñu ko defoon dana wàññi frais yi nga xam ne état bi mu ngi koy gàlloo te du wàññi dara ci prévention bi obligé nit ñëpp ñu takki masque di raxasoo ak saabu wala ñu am gel bu jëree bu ñu ay gants sax di leen ko jox ay gants en latex sax ñu di ko def ba pare def ay spot ci internet bi def ko ci télévision yi yoo xam ne dañuy wane nit ñi nañuy takkee masque ak yan xeeti masque la ñu war a takk yan xeeti saabu wala nu ñuy raxasoo parce que fi ñu toll nii boo xoolee maanaam daanaka sénégalais yi xamuñ nu ñuy raxasoo raxasu moom du jël saabu ak sa ndox rek daal di xoj dafa am raxasin loolu lépp ñu def ko ay spot yu gàtt def ko ay résolution yu woyof yoo xam ne dana ma dem ci portable yi mën a dem fépp nit ñi gis ko xam ko waaw ndax bala ngaa tëral ay daan ci ab loi wax dëgg da ngay informer nit ñi te yaakaar naa genn wàllu Sénégal xamuñu arafi tubaab mosuñoo gis sax journal officiel bay xam lañ ciy publier te yaakaar naa ni kon waru gar la ñuy informer nit ñi information yu doy yu yaatu bala ñoo jël ay mesures coercitives yoo xam ni nit mën na cee tënku mën na cee ay daan mën nañ cee teg nit ay daan te fekk booba ak ñàkk xamam la te loolu du fotam bu loolu jàllee nag am beneen information rek boo xam ne moo waral vidéo bi moo bëggoon koo baaxee sama mbokki Sénégal yi ak àdduna bi yëpp dafa am soxna soo xam ni mu ngi dëkk Londres waxuma woon sax naa wax turam man nag wax dëgg taxuma ma miinanteeg moom waaye dafa am sama benn xarit boo xam ne sama xarit la sama sëriñ la itam boole ci di kilifa ci Tuubaa gii kooku la soxna sa woon téléphone am gént goo xam ne daf ko géntoon waxtaan ci ak moom ne ko man de damaa bëggoon mu yaatu waaye nag sañu koo yaatal moom dafa bëgg daal mu laajal ko kenn ci njabootu Cheikh Ibra bu fekkee am nañ ndigal ci siiwal ko bi ma sama xarit boobu di sama sëriñ wooyee wax ma ko man wax dëgg damaa xaw a prudent du ma daal di jot lenn rek daal di koy bëgg a exploiter bi ma ko waxee ak léegi mat na weer yaakaar naa ak fukki fan wala weer ak ñaar fukki fan maanaam boobu daal yaakaar naa ni cas bi ñuy wax ci kaawu Touba wala kii sax bu fekkee am naat xëy na ca booba lay toll fàtte lu ko ma dab exactement ba ma ko waxee ba boobaak léegi nag maa ngi ko téye bugguma ko wax ndax it bugguma di wax rek yoo xam ni sëñ bi ëllëg si biir nit ñi dañ ci daal di mën a am lu ñu wax wala dara waaye nag gëstu naa ba am lu ma xam ca soxna sax ba rafet njortu ci moom te it gis ni lam wax it nag wax dëgg lu dul wàññi dara la maanaam bu la jëriñut du la wàññi loo xam ne nag mën na laa jëriñ te du la wàññi loolu yaakaar naa ni moom yaatal ko wàññiwul dara ndax bu fajut corona beet dana am leneen lu muy faj waaw soxna si daal li ma wax mooy ci gàttal na ma waxee gént ga ci gàttal nee na dafa gént gis Cheikh Ibra Fall bi mu gisee Cheikh Ibra Fall mu xamal ko ne ko tawat jii nga xam ne dafa xew de di mbas muy coronavirus bi li ko mën a faj mooy boole xorompole ak jar baxal ko bàyyi ba sa gémmiñ ñeme ko nga naan ko waaw nee na daal ku koy def mbas mi bu fekkente ne yàlla dogal na mu dal na la nee na da nga wér insha allahu taala bu la dalul it yàlla mën na suturaal ba du la dal waaw lu mel noonu nag wax dëgg téye ko téye bu yàgg bi doy dalatul woon sama xel ndax nag ay jullit lañ te itam yaakaar naa ni du ñu dem mukk ba àdduna soppiku ba la nga xam ne dañu ko gëmoon suñuy maam ak suñuy maamaat gëmoon ko ñu di ko weddi waaw te soxna seet bu doon koo xam ni bi ma ko gëstoo am naa ci ñaaw njort ci moom wala ma yaakaar ne koy waxe bakkanam la wala koo xam ne leneen la ko tax di wax bu fekkoon ne amoon naa ñaaw njort googu kon du ma ko wax waaye te xam naa ni gént moom lu am na yoo xam ne sax du gént maanaam gis la jaaran loolu yaakaar naa ñu bari lay dal waaw loolu rek moo tax ma yaatal ko te di ñaan yaakaar yi nga xam ne am nañ ci mu bañ a tas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi jégalu ñëpp